dem ba tey maa ngi gis nit ñi di wax ci Youssou Ndour ci classement bi ñu def au niveau mondial wax que ni moom moo jiitu Michael Jackson ak Bob Marley ñu ngi ko ci félicité parce que kenn naatablewul ne woykat bi woy rek lay def et ci Afrique am na lu ko yàlla defal ak ci àdduna bi loo xam ne nii xëy na moo tax ñuy wax turam fu nekk loolu ñëpp dañ ko koy nangul waaye jàpp naa ne nit ku mel ni moom ci notoriété am ak li ko nit ñi xamee ci àdduna bi waroon na am taxawaay bu gën bi mu am actuellement Sénégal parce que seetlu naa ne li am Sénégal depuis quelque temps muy ay violence am ay coow am ay menace de mort am lépp ba nga xam ne tey stabilité wu dëkk bi dafa xaw a jéng Youssou Ndour du si wax mi ngi mel ne nekku fi d'ailleurs mi ngi mel ne loolu concerné wu ko alors que tey boo seetee George Weah nga xam ne tey ñëpp ñi ngi koy bàyyi xel wala nga xool Bob Marley bi muy wëy da daan wax ci ay situation yoo xam da koy dénoncé nga xool Alpha Blondy taxawaayam nga xool Tiken Jah Fakoly nga xool Salif Keita nga xool ñeneen ñi nga xam ne seen dëkk yàlla am na lu mu leen defal dañu taxawaayu boo xam ne dañuy taxawal seen population duñu bokk fenn foo xam ne nii tey dañ leen fay ŋàññi te malheureusement loolu noonu du moom kese tey seetlu naa ni Sénégal muy artistes yi muy animateurs yi ñi nga xam dañ leen xam dañuy préférer toog seen kër toog ci li ñu am plutôt que waxal Sénégal alors que yàlla moo leen may ñëpp di leen déglu donc te pourtant yenn saa yi dañ naan kilifa diine yi mais kilifa diine yi fi ñuy génn di wax ñooñu duñu fa wax et pourtant ñoom li ñu nekk nit ñi ñoo leen ko def donc dafay baax ñuy fàttaliku que ni Sénégal ñoom la am te fépp fu ñu dem ci àddina ñoom ñoo fay représenter Sénégal xëy na man li may wax nit ñi di ko dégg ñoom ñu wax ko mu dégg moo ëpp fuuf ndax ñoo ma ëpp mbooloo ñoo ma ëpp tur donc dafay baax position boobu ñu koy xaar ci ñoom te ñu koy defal Sénégal parce que nag Sénégal jox na leen lépp maa ngi ko doon wax Aba keroog bi problème mu xale yi amee ñu leen di vidéo aussi ñàkk fayda waroon nañ bokk ñoom ci ñi war a toog waxtaan ak ñoom parce que ñoom la xale yi di wuy si bu ñu wootee te voilà Youssou Ndour pour man noonu la waroon taxawaayee mais pas taxawaayu intérêt boo xam ne moom li ko ñor rek ci la nekk après ñenn ñi dañ ma naan waaw créé na fi ay emploi ku ubbi entreprise wut ku la liggéeyal taxul nga am impact dans ta société donc na bàyyi xel loolu c'est pas trop tard Sénégal ñu ngi koy xaar ci li mu mën ba nit ñi di ko wax fépp ci àddina mu mën a toog aussi défendre le pays parce que loolu la ñuy xaar ci moom te lii mu am ni aussi yàlla na yokk parce que mérité na ko nag quand même ci wàllu wëy mais du loolu kese la Sénégalais yi di xaar